Yàlla taas ci barkeem yokk leeram taas ñu ci barke kilifa diine yi nga xam ne tey jii dafa nekk ak ñoom ñi nga xam ne nag ñoom lañ fi yàlla bàyyi tamit yàlla bàyyi leen suñu kanam ak kanam ñu gën a yàgg di ñaanal Sénégal waaw da baax nag comme ni ma ko waxee à chaque fois rek yàlla dafa def moom it dama am cofeel si moom waaw bés bi nga xam ne mi ngi waaw bés bi nga xam ne mi ngi génn àddina su ma fàttali ko man bés boobu dama feebar waaw dama feebaroon léegi nag bi ma tëddee ba si guddi gi sama yaay nee na dama tiit daw génn néeg bi di yuuxu waaw léegi nag ci feebar bi noonu mu génn ñëw jël ma xam naa température wala feebar kaay jëlaata sa garab yeeg affaire yooyu ni ñuy ma joxee garab yeeg yooyu tamit man nekkuma daal léegi nag dañu quelques minutes lañ ci teg rek xam nga fajar gi jot ñëpp yëgandoo ne génn na àddina man aussi maa ngi gis ne ci biir feebar bi noonu thème bi mi ngi ñëw si man